يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي ناداكم رب السماء فإذا سمعتم في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء سبحانك اللهم إذ ناديتنا يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء. léegi kon différence can ak maye bu njëkk bokkul kon leer na. can ak maye bu can mooy lu ñu joxe si biir jàkka ji. waaw maye bu njëkk gi nag ni muy demee. maanaam misaal pour nga dégg. maanaam can ci boppam. ak yàlla la. can mooy daganal sëy bi. mooy ak yàlla. maanaam maye loolu ak nit ñi la. ak nit ki ci boppam. léegi sëy bu amul can nag. sëy bu amul can. sëy bu amul can mënul nekk. du wér man nga wax ne sëy ki mën nañoo leb can la ba ab diir. fekk joxe woo ci dara. fekk joxe woo ci dara. mais bor bi ñu bind ko. waaye dañuy bind date bi. dañ koy bind. waaye nag sëy bu amul can mënul wér. du wér déedéet. macha allah mënul wér. parce que li tax ma laaj la dama mos a dem si benn takk ma tombeek xam naa ma xaw a génn kii bi tuuti. ma tombeek waa ji di takk soxna. bi maanaam lu mu baas si buntu kër gi rek ëpp na can. allahu akbar. seena musique beeg sabar yeeg yooyu noonu boo xoolee rek. daanaka mun na can. léegi bu ñëwee si jumaa ji war a takk soxna si war a xutba. imam bu ñu laajee can bi 10 000 francs lañ avance. da fekk can bi bu ñu waroon nekk 80 000 francs. mu avancé 10 000 francs mu ne nañ bind bor bi. léegi imam bi ne moom du xutba sëy bi. parce que lu ñu yàq fee. ëpp na can. léegi ndax imam bi oustaz amoon na droit bañ a xutba sëy bi wax. non imam bi amul droit. bañ a xutba sëy bi. ndaxte imam bi. loolu man maa ko fekkee. imam bi la ko tënk. du ay waxu boppam wala du xelaatu boppam. imam bi la ko tënk ay texte la. texte yi. yàllaa ko jox yonent bi jàngale ko. kon texte yu leer la. moom bu mu xool la ñu def ci biti. ay million la wala ay nangam la wala ay nangam non. moom bu mu fexee ba jëfandikoo pouvoir am. fàtte pouvoiru yàlla. macha allah waaye na jël pouvoiru yàlla. bi ko yàlla dénk. mu fàtte bosam. mu fàtte bosam ndaxte moom existé wul. ndax moom bu ñëwee ne imaam. ci kan la imaamu. ak ci lan la imaamu. kan la imaamu. lan la imaamu. la mu imaamoo mooy xam-xam. xam-xam boobu mu imaamoo. du xam-xamam. ndénkaane bi ko yàlla dénk la. alalu yàlla la. alalu yàlla jooju. bu fexee ba gis si boppam. ba wane ci benn pouvoir am bi ko diine mayit. macha allah loolu kese la. macha allah kon ñu ñëwaat ci thème bi. léegi. boobu leer na yaakaar naa. boobu leer na léegi yeneen yi nga xam ne mooy. xuququl maanawiya. dañuy wax ne bu ci jiitu. mooy lu ñuy tuddee almawaddatu wa rahma. yoo ci ala baynakum mawadda wa rahma. mawaddatan wa rahma. li taskunu ilayha la yàlla wax. li taskunu ilayha xam nga mooy lan al ustaas. mooy al ustaas boo xëyee dem wuti. dem sabablu ji. dem sabablu ji ñëw sonn. boo ñëwee. nga ñàkk tooy xep. nga dugg sa néeg. dëkk bi tàng lool. wallaahi ndeysaan. nga taal clim bi. gis nga clim bi na muy wàccee say tàngoor. ngay sedd sa yaram bi ngay yëg sa bopp. clim ba mooy soxna sax. moo tax yàlla ne li taskunu ilayha ngir ngeen noppali ci ñoom. noppaleeku dallu si ñoom. dallu ci ñoom. bu ngeen ñëwee ñoo leen di nab-nabi. fompal leen seen i métti. raayal leen seen i forote. waaye defal leen ba ngeen dallu ba noppi ñu delloo leen bunt bi nànk ngeen tëdd dallu. moo tax nag oustaz yi ngeen xam lu baax. lu baax yàlla xam nga yàlla mi xam lu baax. moo tax xamal ñu lu baax. moo tax ñun ñu mën a tegu fu baax. macha allah moo tax yàlla ne li taskunu ilayha. point boobu baax na boobu dina arrangé Ablaye Dieng li taskunu ilayha. ngir bu ngeen génnee ci biti am problème. problème boo xam ne mu ngi xaw a yóbbu seeni àdduna. boo demee sànci mu métti. lool. wala nga dajee koo xamante ne mu wax la lu la neexul wala lu xaw a jax. nga ñëw ci kër gi ndaw sa dara dalal. parfois nga nekk ci xale yi. gis nga. ba nga yëg seen ndaw si ne la dalal noppalu. lii du dara nangam ak nangam nga def ko comme ni ko suñu yaay defee woon suñu yaay Xadija. macha allah ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee gis la bu tàmmul a gis. mu xaw a jaaxle. bu mu tiitee suñu yaay Xadija ne ko kaay dugal ci néeg bi.
mu dugal ko ci néeg bi dalal ko ne ko yow ni nga mel ni nga teddee ni nga baaxee ni nga mënee dimbalee nit yow borom asamaan ji du la rusloo borom asamaan ji du la teg looy ragal dalal rek lii danaa xool lan la xoolal mu teg ay pexe moom suñu yaay Xadija mu ne fekkee lii ndawal yàlla danaa ko xam fekkee ndawal seytaane la danaa ko xam yonent bi dugg ci néeg bi suñu yaay Xadija ne comme que ndawal yàlla la dañuy xool wala ndawal seytaane suñu yaay Xadija dindi kaala ga ba mu dindee kaala ji awraay bopp bi tàmbalee feeñ fekkee ndawal seytaane la du dugg suñu yaay Xadija defaraat kaala ga ba mu defaraatee kaala ga ndaw la ñëw mu xam ne lii ndawal yàlla la naamuusu Moussa la zaaka fabtasim yi nu ko wéykat ba waxee woon mu ne ko lii moo doon ñëwal yonenti yàlla Moussa alayhi salaam mooy ndawal yàlla bi doon ñëwal yonenti yàlla Moussa moom moo la tàmbalee ñëwal di la indil ay message yu yàlla kon bu saas bu mën a déggee foofu bu mu dindee kaala gi bu seetaane la day dugg day dugg kon léegi fekkee ab ndawal yàlla la comme malaayka la wala leneen du dugg kon su mën a déggee foofu malaayka du gis karaw jigéen wala déedéet maanaam malayka awra ci boppam xam nga ñoom malayka mën nga wax malayka sax bu demoon ba gis awra ku dul sentir bànneex kooku daanaka dafa mel ni gis awra garawul ci moom ak gis miir bi lay mel waaye suñu yee Xadija xam nga yàlla ñu jàngal ci alquran ne inna kayda kunna wala nga ne inna kayda kumba azimun loolu mooy palaa bi moo tax gis nga lu ma la wax sànq rek ne la jigéen mu def ay pexeem comme ni ko alquran waxee moo tax jigéen lépp lu mu bëgg réussir si bu ci dimbale ko ci yàlla dimbale ko macha allah mu yegg sa doxalal waay léegi bu ci topp ba léegi mooy mawaddatan wa rahma xam nga dañuy wax mawadda gi ndaw si moo ko moom maanaam ndaw si moo ko moom day delluwaat ci soxna si day dellu ci ndaw si maanaam mawadda mooy cofeel gi ci boppam ndaw si moo ko moom moo koy am ci borom këram waaye raxma gi ci topp mooy yërmande gi borom kër gi moo koy am ci soxna si kon cofeel gi soxna see ko war a maanaam léegi jëkkër ji yore yërmande jël yërmande bi laal si kaw xam nga lu tax oustaz góoru yàlla da ko jox pouvoir ci jigéen pouvoir bi bu ko yërmande jiitalul rek daram du jàkk dina métti ndax dafay wane sañ-sañam dafay wane dooleem dafay wane loo xamante ne du ko jural njëriñ loo xam ne amul njëriñ moo tax yàlla ne ko jëlal yëri bii nga sol ko boo àndee sa soxna boo nekkee ki nga buñ la dénkee soxna jëlal yëri bii nga sol ko mooy yërmande del ko yërëm gisul bàyyi gisul yaay gisul nijaay te yii yëpp yaa ko war a nekkat yaa war a nekk bàyyi yaa war a nekk yaay yaa war a nekk nijaay yaa war a nekk mag yaa war a nekk yooyu yëpp comme que yow yaa ko war a nekk solal yére bii ñuy wax raxma nga am yërmande lool ci moom nga xoolee ko comme ni ngay xoolee sa waajur bu jigéen nga xoolee ko comme ni ngay xoolee sa rakk bu jigéen ci ñewant ci moom moo tax ñu ne dafa bokk ci àq yi mooy mawadda mu am si diggante ki nga xam ne moo di ndaw sa ak borom këram macha allah loolu da caa bokk léegi cofeel laalaal cofeel bi oustaz bul dem léegi cofeel bi ci boppam xam nga cofeel gi ci boppam dafa doon lu am solo al oustaz gis nga nit lépp looy nekk bu ci cofeel jiituwul bu ci cofeel manifesté wul rek oustaz léegi cofeel ak mbëggeel wala benn la waaye cofeel ak mbëggeel mën na bañ a nekk benn waaye mën nañu xaw nuroo cofeel day ànd ak yërmande waaw xam nga ni ñuy jàppee léegi mbëggeel nañ ko tawëriyee léegi bëreetu valeur am néew na nuñ ko soppee waaw nuñ ko soppee maanaam nuñ ko jëlee traduire ko lu nekk moo tax valeur am néew ku ñëw ci waaye mawadda ci maanaam ñëwal ci cofeel bi baatu cofeel baatu mawadda mooy loo xamante ni maanaam nu ma la ko mën a misaalee mooy yow mi nga xam ne yow dangaa doon kenn ci sa wayjur bu jigéen nga am benn rakk bu jigéen ngeen nekk ñaar cundum ci say wayjur léegi yow sa bopp seen situation xaw la demee noonu ngay nab nabi moom muy nab nabi ni nga koy gisee muy nab nabi loo xam ne wóor na la lii dooleem yeggul fa nga ko yërëm gis nga cofeel gi nga am ci moom moo lay yóbbee lu mu def donte mën na ko sax da nga koy wax ne ko da tegal lii dafa métti yow da ngaa sonn yow nangam gis nga cofeel moo jiitu moo tax da nga koy yërëm moo tax gis nga képp koo am ci moom cofeel rek da nga koy yërëm macha allah comme oustaz soxna yi macha allah kon ñoom kenn du ñoom oustaz kenn du ñoom oustaz ñu ngi daj lu métti ñu ngi daj lu métti de ñoom buñ dajee góor bu amul yërmande dina métti dañuy sonn
moo tax oustaz nag man kii wu ma de mais man su ma nekkoon soxna nii oustaz samay takk de gars yi nii dañ ma takk de ay ñun amul bookar yi ñuy wax noonu c'est pas bon yi dañ ma takk de parce que yërmande bi oustaz la ëppee yërmande gi daal xam naa ne am na solo lool aywa continue beneen bi nga xam ne moo ci topp mooy la ñuy tuddee al ixtiraam mooy ndaw si ci boppam da nga ko war a xormal bi maanaam jox cër ba mat da nga ko war a jox bi maanaam da nga ko war a xormal suturaal ko yiir ko maanaam même bu defee toj bi dëgg sa tànk da nga ko war a suturaal xam nga al oustaz xam nga man damay faral di wax ne lépp loo xamante ni dañoo jàpp ne toj la te yàqalul kenn ci diine bi maanaam defuñ ko ci public te muy yàqal nit ñi ci diine nit moo ko def ci njuumteem yow sa bopp da nga ko war a woo nga suturaal ko yow al oustaz nit bu toogee ci pénc nit ñëpp di koy xool mu xaw yi suturaay jabaram lan la ci am mais oustaz loolu non bëri na léegi de léegi maanaam poser sa bopp question lii may def di xaw yi sutura sama soxna sa bopp donte lii ma koy xoolal donte lii ma koy waxal am na moo ko def donte lii may wax moo ko def lan nga ciy am après xaw yi waale sa bos maanaam lan nga ciy am doo ci am yàlla bu dee dëgg doo ci am yàlla waxuma la bu dee fen nag nga am ci bàkkaar nga am ci dumag yàlla waaw bu rëy sax te nag dumag yàlla googu loolu nga def bu la ndaw si jéggalul yàlla mënu la jéggal faw ndaw si jéggal ndax tooñoo yàlla ku bàkkaat bu faw borom jéggal la ndaw si moo lay jéggal macha allah moo tax gis nga al oustaz ñaar ñiy ànd na ku nekk xoolee sa bopp yow yaay man maay yow yow yaay man maay yow xam nga luy xasan ci yow ñu bañ ko def jomaay sonko non xam nga loolu weesu nañ ci cadre boobu maanaam cadre bi ñuy waxee man maay yow maanaam moom mooy àdduna yow yaay àdduna yéen ñaar yéenay jur alaaxira yéenay liggéey alaaxira ci àdduna yéenay liggéey alaaxira ci àdduna oustaz alaaxira yombut a liggéey de non alaaxira jafewut a liggéey oustaz alaaxira jafewut a liggéey yombut a liggéey xam nga lu tax jafewut a liggéey li tax ba ne la yombut a liggéey sa yombut a liggéey gis nga ñu fi am alaaxira yëpp luñ daj ci kaw suuf waaw xam nga àdduna ci boppam keroog maa ngi koy wax ma ne yàlla la muy baax mayewul dara waaw wax dëgg yàlla amul lu mu maye bëriwul de yàlla loo xalaat jàppal ne loolu la ñàkk maye loo xalaat yàlla amul lu maye xam nga lu tax amul lu maye al oustaz nit boo xëyee say dox say nooy say wax say mouvement say dem ak dikk yàlla ne lépp danaa la ko laaj yow ku la ko may ba ci lu ngay nooy sax ba ci li ngay nooy yàlla ne danaa la laaj sa nooy gi su fan nga ko nooy ndax fi dagan la wala fa xaraam kooku lu mu la may ndax si jàkk ji wala ci baar bi la waaw léegi mu ne la lii yëpp danaa la ko laaj léegi kooku lu mu la may bu dee alal ji nga yor la yàlla ne danaa la ko aal ab diir waaye danaa ko nangu diir bu ëpp li bi ma la ko aal dinaa laaj foo ko dépassé dinaa la laaj foo ko dépassé kon lu la yàlla may lan la oustaz yow sa oustaz thème bi moom lu la yàlla may thème bi temps bi doy ci de xam nga looloo tax ma ne nit bu nekk boo toogee sa ruq xoolal li la yàlla jox xoolal li ma yàlla xeñ maanaam xoolal li ma yàlla jox xool sa bopp ak ñu nga tene xoolal sa bopp ak ñi nga tene xoolal li nga tenee ak liñ la tenee comparé ñaari nga peese ko boo comparé ñaari ba pare nga xool lii ma tenee diw fan laa ko jëlee ak lan laa def ba am ndax damaa sonn pour am ko benn ndax am na ñu ma gën a sonn te amuñ ko ñaar ndax am na ñoo xamante ne seen dund gi la muy bëri amuñ ko te man sama dund gu gàtt gi am naa ko wallaay ndeysaan yii yëpp boo ko jëlee nga xool ko peese ko décortiquer ko pièce par pièce da nga xam ne nit dafa war a dellu rek ci yàlla bu delloo ci yàlla nag noppalu balaa ñu koy delloo ci yàlla oustaz yow sa thème bi jeexul de te ñu ngi signal temps boobu ba léegi technicien bi tey dinañu alamaan de ñu ngi signal temps boobu ba léegi te fu nga nekk fu nga laal dafa am solo moo tax ma la bàyyi ngay dem rek dafa am solo oustaz parce que am na solo trop lii dañ ko war di waxtaane lu bëri parce que dina gën ni soxna yi en même temps dina delloo si waat borom kër yi xam nga al oustaz man damay faral di wax ne wàllu yërmande bi dañ ci man damay faral di wax ne am na ñoo xam ne bu leen yàlla dénkoon tuuti doole seen adduna bi yëpp dañ koy xeex xam nga lu tax al oustaz da ngay dox gis jigéen ju ñuy toroxal ndeysaan benn dañ koy toroxal ci
pouvoir gi leen yàlla dénk maanaam man maay sa borom kër man duma bokk ak yow nékk man duma la jox ndékki man duma la jox añ man duma bokk ak yow benn lal am na jigéen ñu koy dund sa loolu mu ngi am wallahi am na ñu jigéen ñu koy dund am na jigéen yoo xam ne ñu ngi nekk si bu mu sëy am na jigéen yoo xam ne ñu ngi nekk ak seeni borom kër nekk ak seeni borom kër ay weer seen borom kër bu tëddee ci kaw lal da leen di woon gannaaw mu ngi bëri sa loolu si lislaam wax dagal nga ñaan baar wala nga tas sëy loolu xam nga mooy li ma la wax sànq mooy maanaam mooy góor gi ci boppam delluwaatul ci lii ma wax sànq bu ci delluwaatee rek dana xam ne moom nekkul ci dara. comme ça loolu mu ngi am si réew mi. mu ngi am. am na jigéen ñi dund. am na jigéen ñoo xamante ni mën nañ laa nettali ñii dañuy nekk soxna yi ñoo xamante ni. ay xam naa dogguma la sax léegi numéro boobu daw suuf écran bi amaana kon tey di nga si bëri ay laaj. fekk lii mu ngi am ci réew moom. xam nga misaal am na ñoo xamante ni seen soxna fii lañ nekk ci réew mi. am na ñoo xamante ni seen soxna. ñu ngi ci bitim réew. surtout ñi nga xam ne seen soxna ñu ngi fii ci réew mi te seen soxna seen borom kër nekk ci biti bëri na ñoo xam ne seen borom kër mën na faa ñëw ba ñibbi du gis ak ñoom. te pourtant ñoo bokk benn kër ñoo bokk benn néeg. fekk mu ngi toog di muñ xaar ko ba mu. fekk mu ngi toog di ko muñ di ko xaar. mu ngi fii ci réew mi al oustaz. oustaz thème bi danañ koy yëgalaat. moo tax gis nga maa ngi wax keroog benn wax ne ñun. lenn moo ñuy tardel ci kanamu yàlla. mooy suñu digganteeg suñuy morom. waaye suñuy digganteeg suñuy borom. moom yàlla moom ñun ñëpp xam nañ ne ku baax la. borom yërmande la. waaye suñu digganteeg suñuy morom. mooy suñu problème boobaa yàlla day génn opposé wu doon arbitre. waaw seetaan. yàlla day toog seetaan. ne xool leen la ngeen doon defante. yéen doon dundee. yéen a xam. man maay arbitre. xoolal la nga ko defoon fële foo ko teg la nga ko defoon fële foo ko teg yàlla arbitre bu arbitre xool na yaa nekk ci toor ñu teg la yar bi boo gañee jox la victoire boo gañee ñu ne la aljanna ngi ne la sa loos boobu ngi ne waaye nag xam naa ne soof na lool trop ñu ne diw dee toroxal jigéen soof na lool ñu ne diw dee moom ku dàq dóor jigéen mooy kii xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci benn xadis ne ku gën ci yéen mooy ki gën ci ñoñam ku gën ci yéen maanaam boo génnee ci biti di faaxar yi ak sa grand boubou kon ñëpp naan diw dafa baax te say soxna la nga leen war a jox ci am wala la nga war a nekk ak ñoom ci biir kër gi nekkoo ko tekki woo dara lu olof di wax diw baax na mbaar mbokk yee ko wax ndax mbokk yaa ko wax mbokk yi nag ku ci jiitu mooy soxna comme nga génn nekk si biti muus nekk si biir kër gaynde xam nga léegi yow oustaz léegi xoolal borom kër bu génnee àdduna kan lañ wax ne moo gën a mën a yell daanaka pour man ko sang muy soxnaam soxna bu génnee àdduna kan moo gën a yell pour gën ko mën a sang muy borom këram loolu Sénégal lu ñu faral di ko def am na ñu koy def de ñu ngi koy def kanaa bëriwul Sénégal de maanaa soxna si génn ñu ne borom kër gi ko sang wala borom kër génn soxna si sangu ay ñeneen la waaw xam nga yooyu lu tax daanaka ñeneen di ko def période ba muy am ndaw si ci boppam la muy yëg ci boppam ci métti moo tax daanaka yu bëri bu ko naree sang mën na xaw a métti waaye am na jigéen yoo xam ne yàlla may na lañ loolu mën nañ koo dékku ba muur seen ndaxte ñoo ko séqoon ak seen i borom kër ba fexee ba sang ko muur ko suturaal ko jébbal ko boromam noppalu macha allah waaye xoolal ñaar ñii puso sax xejul seen diggante koo xam ne ba ci biir bàmmeel ngeen wax ba ci biir bàmmeel moo tax yàlla dimbali ñu rek saa suñu temps bi jeex na tàkk technicien bu mu ñu signalé boobu ba léegi kon xam naa tey moom xam naa dañ koy yeggal insha allah ak teraanga bu mu la defal waaye xaabaagal tey si temps bi nii waaw tey de indi na fi café boobu indi fi di lépp daal mu ngi daal dara manqué xam naa oustaz émission bi danañ si ñëwaat thème bi danañ si ñëwaat parce que am na solo lool waaw am na solo lool xam naa danañ si ñëwaat oustaz ñu continuer waat thème bi insha allah képp koo xam ne rek am na loo xam ne yaa ngi ko ciy laaj lu jëm si wàllu diine wala loo xam ne jëm na seen wàllu néegu sëy yu mel noonu daal incha allah numéro yooyu dox suufi écran bi boo ci laajtee rek incha allah danañ ko ñëw fii si table bi ñu indi si ay laaj tontu yu am solo tontu yoo xam ne dina am yar ak teggin incha allah te benn muskila du ci am incha allah rabbi kon oustaz xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo parce que temps bi jeex na tàkk xaawaa ba nga lu bëri tàggatoo bi rek bu gudd de. waaw xam naa dañuy am mbégte ak kontante technicien bi mu ngi may wax léegi am na ko dugaloon benn laaj xam naa rapidement rek ñu tontu ko mu gaaw waa ji dafa laajte woon ne koo xamante ni dafa dund maanaam ci dundam gi yëpp daanaka mu ci nekkee woon mooy yàlla mu sànk ko yàlla dogal mu sànk ci dundam yàlla dogal mu mujj dof lan mooy mbiram bi maanaam
su ma la déggee bu mu nekk ndaw. da doon caaxaan. waaw da doon caaxaan. waaw dem ba màgg bu ko dabaatal yàlla dogal mu wér di xel. xam nga loolu nit bu melee noonu. yàlla dogal bu tuubee. am nañu yaakaar ne yàlla dana ko nangu ndaxte yàlla moo ne. man bàkkaar yëpp dama koy jéggale. ku tuub danaa ko jéggal. waaw léegi avant muy tuub xel mi dem na. avant muy tuub xel bi dem. loolu ci coobare yàlla amaana yàllaa dañal xel bi pour effacer ko bàkkaar yi mu jot a am. kon kooku daal am guñ si zahirement luñ ko mën a. non non kooku mënuñ ko juger. ne diw nitu safara la déedéet. nit fekk mu ngi yor bakkan. fekk mu ngi yor bakkan. kenn mënu ko juger. kenn waru ko juger. xamoo luy xew ëllëg. xamoo luy xew ëllëg. ak yërmande yàlla yaatu na. yërmande yàlla yaatu na. xam nga lan moo tax ñu ne nit. bu feebaree feebar bi dafay raxas. ay bakkaaram. pourquoi ñu war a jàpp loolu rek jàpp na nit bu dofee. dofam gi du raxas ay bakkaaram. macha allah ndaxte feebar bi lan la. du nattu la. dof gi lan la. nattu la ba tey du nattu. kon nattu daal yaakaar naa nattu la rek. nattu yooyu yëpp mën na nekk yoon bi yàlla raxas bakkaaram. macha allah kon ñu ngi jéggalu bu baax. amoon nañ si ay laaj sax mais xam naa temps bee jeex. incha allah am naa si yeneen laaj mais xam naa incha allah dañuy bàyyi ba ñu fi ñëwaat suñu yàlla. incha allah Oustaz tegal foofu sa baaram bi faw nga continué waat. waaw kon ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. di ñaan yàlla defal ñu tawfiix. amiin yaa rabbi. lii nga xam ne message bu ñu doon jàllale la. waxee wuñ ko pour sañ-sañ waxee wuñ ko ngir xam-xam. waaye dañ ko waxee pour jéem a orienter suñu bopp. te yaakaar ne lépp lu ñuy yéene suñu bopp. ñu war koo yore ak suñu soxna. moom la ñuy yéene mboolem ku jàkkaarloo ñun. nga mën koo yoree sa soxna. loolu rek moo taxoon ñuy waxee nii waaye bu ci amee kaddu gu ñagas. wala kaddu gu xaw a ne mel nu mel. ñu ngi koy jéggalu bu baax. sukk seeni kanam di leen di jéggalu. te di ñaan yàlla lii ñuy wax ni yàlla nañ ko dégg. te buñ ko déggee yàlla nañ ko jëfee. te buñ ko jëfee yal na yàlla boole rataxal diggante soxna yi ak seeni borom kër ak seeni njaboot lépp yàlla boole taxaw leen ci zahir ak ci baatin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz Ibrahima tey moom laal nga xool bu baax a baax macha allah. zaari émission yi mel nii wala waxtaan yu mel nii. dañuy faral di ko bëri lool parce que léegi sëy dafa xaw a doy waar. wallaahi léegi oustaz moom lu nga doon wax yëpp si bind la tënku wala sa coobere bopp nga doon waxee. waaw fii moom buñ demee fa nar faa toog ma fi wax ak sama xelu bopp. mais boo ñu coupé caméra fii moom waxu yàlla lañ fiy wax ak waxu yonent bi. macha allah xaala allaahu xaala rasulu xaala al ulama. loolu leer na kon mbokk yi ngeen xamee ko lépp loo xam ne oustaz waxtaanee na ko fii teg na ko ci table bi rek da ngeen xam ne lépp moom waxewul ko si coobere bakkanam lépp ci bind la tënku kon macha allah ngeen xamee ko noonu ñu nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre chaque jour di jël seen temps seen alal seen doole yëpp di ko def si ñun di ñu may doole kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax yéen ngeen ay suñu doole macha allah kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي ناداكم رب السماء فإذا سمعتم في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء سبحانك اللهم إذ ناديتنا يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء